كريم يا يبور يدو ماي غاي فيدو ماي غاي شدي برama wadardum bom landam diko wonte bujante fekke wurna mor tere badan gani barama ku gardum bom landam diko wonte bujante fekke wurna mor tere badan شدي برama مقام إبراهيم بجمكة بقايل نكتبل التلفون مودي باينس شدي برama بقام نتخيل نكتبل خلقنا ينجفور ينكتو خليكا بدا شدي برama دربوني المغل الهيدو إمام حبل الله يجي وفي خمر حلم بات شدي برama جدي فيسك تخطى والفلر جملي قلبنا كو أمر صرم نبكي ويلنا شدي برama فودي يونان يلا بيكوكم فودي يونان يلا بيكوكم أنا جنبولن تابا خوسين ما شدي برama صلاة الفاتح مغزل أرنب بانجباي كنكا دوغا مليريدي شدي برama غرب يرونا ويني غولا نتينا صودا شماني بوي بوي ودي برama كوسي كوسولا أي كالله فوبلا فايدو بدون وامي شدي برama كنكا بوم لندم ديكو وانتر بو جامت فكي ورنا مور بير بدان شدي برama يلا خير لوكو مناي يا بنت سودان باب الخير في السودان شدي برama انو سات نdox aw ci dig man ning marta do ca naan ma sha Allah yalla ni bopam شدي برama aw ci dig man ning marta la gara sen tudé kala may ndax moy sa tewetas شدي برama bu len ko def wuji ci moso da ngay farak bay mara maro selaler tuma seda amna ter buy ñew te so ko ñew da joy musim baxantana mo bajuna شدي برama halamul arwa fa taxaw da ngay ragal bay nebu doyna kema شدي برama halamul arwa fa taxaw da ngay ragal bay nebu doyna kema شدي برama halamul arwa fa taxaw da ngay ragal bay nebu doyna kema شدي برama feñ bane pek her bane mar yaskari mo yay tur hidu ngay gay feñu ngay gay شدي برama bimbing ling mambang lan ben dom ñetti moto do xandem mi fay samaka شدي برama alal borom ba di gay dem ba ko la xacco bay ñas yoonul islam aliman jaay شدي برama kon xeñi hal na len yen mi ne bi soppu baram yene de ke helina شدي برama yalla rusna seydi barama jamanum ñaw si azal lañ ko tanno شدي برama pem pele ho man barama yaay seydou kamil billahi ñun nga ñawal soda شدي برama pem pele mako man barama yaay seydou kamil billahi ñun nga ñawal soda شدي برama Pap Ahmad Diouf gewelu barama Ibou Diouf kon na sax ci xam ne suñ baay شدي برama pem pele mako man barama yaay seydou kamil billahi ñun nga ñawal soda شدي برama yàlla buñ yàqul la yàlla buñ boot yàlla ne ci soppu min ba شدي برama kera ku ñuy pare dem xëy ba de sukura yes yàlla fa teew jox ñu yonnan شدي برama yenu sa ndox aw ci digg mande marta doo ca naan ndox soob la yàlla ngir boppam شدي برama yëpp ci kaw gëlëm
kay nga wàcce warma ma sobu ko jiko gabulo Sidi Bara Ama yëg ci kaw gi ba ñëpp ne kay nga wàcce warma ma sobu ko jiko gabulo Sidi Bara Ama xam lu bari wax lu tuuti boole ko ñagal ma sobu ko jiko yaa Sidi Bara Ama xam lu ñu xamal yu mena wax lu duxul yàlla xooloo la ilallah Sidi Bara Ama yàlla mi xam xëy na bu ñu ci kiloon bala bee ja xëy kon ne da jaraj ni suñ baay Sidi Bara Ama xamee ka nga xamoon ku la gerte dine ko yaa njool ku doon la ci faale borani Sidi Bara Ama xamee ka nga xamoon ku la gerte dine ko yaa njool Maam Ibra Faal xamee suñ baay Sidi Bara Ama Maam Ibra Faal day taxaw jokkina baxru sam lañ na roose Sidi Bara Ama alam bu barxaana dëgg ko yéexee faal wàllu naa nga wutu foofa Sidi Bara Ama ndab mu bonul toñul te xam nga bàyyi loo ca def mu ñoŋ kooku Ibra Faal Moti Bara Ama Ibu Juuf ne ko maa ngi lay gërëm maa ngi lay ñaanal Ibrahima Faal war na Yàlla jox la gërëm Sidi Bara Ama xam-xamu baatu yi gën a sell ci Mootu Tijaan war na Yàlla jox la ji Sidi Bara Ama Yàlla xereñ ndaw ku mën a riim yaa bett soodaan fekk ba fogoon duul foo Sidi Bara Ama mara aasiq aminun kulla yawmin jawhatin aw min khayrin سيدنا أحمد تيجان مرحبا بشيخ تيجان الأمين بالخدوم شيخ تيجان من رأى شيخ آمن كل يوم جمعة أو من خير فسواء شيخ تيجان قول سيقي كترجمان رسول دون افتياء وليس بقضاء ثم يرقى له الاستواء ثم نادى شيخ تيجان ثم نادى على الخلائق نادي تخلص الحسر طاب منكم شيخ تيجان إن هذا إمامكم ماذا نال منه ما ناله كرماء شيخ تيجان بين ستة من مئين داوس نسا نرت منها لقفت لونها تلك بذبتين فاجب فاس سبقا أفاده أثناء شيخ تيجان قدم الشيء فوق أرقم كل حسري سيادة شيخ تيجان خيات إمام سلتم دون سكين وليس في من كرامات تسجن وتراكب اسمك كيف يروى تنفتك بصريفة بشيء حديدا يا حفظ زرقاء كسر سيقي مطابق وخلما كبر شيخ مابي افتراء واستيعاب إيمان كان أمينا فيه حمل قدرة والتفرق شيخ تيجان بين كم له من إقاسة لقريب كم له في ألف شتام هذا إيمان زون هذا قومين كمثلا بسلمي شيخ تيجان كمتا في قيس النبي زيادة سمدت منه ليا قرقاء تقصر النصر اللمسة شيخ أمر تلك كف فيها للناس صفاء ساده الله هذه رسول هذا سيقي ملوك والأهداء دعوة قتل مثل باتر ضيف دعوة خير دونها أنا شيخ تيجان يذهب على ما أتاه
رسول شيخنا له القباء بعدما رزقنا آمين صرنا في ذاته برهاء وارة القلب دائما المهياد للقاء منا له لولياء حين سدد أرارة القلب فيه قال يرحى لنا من سابها وشيخنا أحمد التجار محقق ذات سيقظاتي وأوصى له أوظافي فكل عدي فإن ذلك الحبيب مطاف ليس فيه وصاك والمروم فتبدا قطب الفريد أراه عيني وصاك سميم واختراق في القلب داري ومالي من الشفاء إلى معي يا وسيم انتظر الكبد ما الذي كبدته في اشتياقي افتكار للمقيم ودنا والشهاد والأنواض لي حدولا فأنت حكيم